Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi ñu leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw na la wax ci benn guide religieux di benn sëriñ ne ci Amadou Ba na ko taalibe mi dem woteel ndax lan Amadou Ba nag yi nga xam ne nii rey nañ leen ci gàmmu gi Amadou Ba am na nag yi nga xam ne ni moo ko fi andi boole ak ci xaalis bu bari pour ñu jënd ci diwlin ak ceeb ak lépp li nga xam ne ni mooy dem ci gàmmu gi Amadou Ba def na ci loxoom ne jàppale Amadou Ba mooy jàppale Macky Sall man ma foogoon na ne sëriñ dafa war a teg ay taalibeem ci yoonu siraatal mustaqim ci wan leen lan mooy yoon bi nga xam ne nii mooy jëm ci yàlla fàttali leen alaxira ndax tey jii nii kàddu yi nga xam ne nii moom yëkkati na ko jamono ji nga xam ne nii sénégalais yi ñu ngi dund seen ëmmat yi moom fan la nekkoon jamono ji nga xam ne nii sénégalais yi ñu ngi leen di rey ñii ñu leen di tëj ci prison ñii ñu leen di mettital ñu nekk ci guddi bu setagul moom fan la nekkoon amaana jamono jooju noonu soxla woon nañ ay kàddu mu yëkkati andiwaat jàmm bi Sénégal man jàpp naa ne Sénégal tardé gi nga xam ne ni tardé nañ ko depuis 1960 bi léegi mënuñu avancer président Ousmane Sonko ñëw bëgg a soppi doxalinu politique bi nga xam ne nii moom la politiciens yi doon doxalee ak citoyens yi loolu noonu mooy lan élection bu jotee ñuy jël suñu yaay ak suñu bàjjani di leen jox 5000 ak xaatum dugal leen ci Njaga Njaay jox leen sandwich ñuy dem di tàccu ji bu voté jotee ñu voteel ki nga xam ne nii moom moo leen joxoon 5000 yi li nga xam ne nii sëñ bi moom la def loolu lay ndurool ndax di xiirtal say taalibe pour ñu dem voté ji ki nga xam ne nii mooy Amadou Ba ndax lan defal ne la teraanga mais avant ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi sama gars yi aimé leen vidéo bu baax a baax loolu moo ñuy dimbali YouTube mën a promouvoir suñuy vidéo di ko conseiller nit ñi nga xam ne nii abonné guñu ci suñu chaîne bi da ngeen wax ñu seen xalaat ci commentaire yi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. su ngeen demee su ngeen génnee bu wote jotee woteel leen Amadou Ba mooy woteel Macky Sall. nee mooy woteel Macky Sall. maa ko wax. nee man maa ko wax. bu ngeen fi bàyyee ko. lu neex nit na ko wax. lu neex nit rek na ko wax. man koo ëmb sama teraanga. nee man ko ëmb sama teraanga. ëmb sama kersa. ëmb sama kersa mayit. nag yi ngeen lekk nii. nag yi ngeen lekk nii. Amadou Ba yónnee na ci. Amadou Ba am na yum ci yónnee. yónnee ci nag dund bu bëri. yónnee ci nag dund bu bare. ceeb bu bëri na. ceeb bu bare nag. boole ko xaalis. boole ko nag xaalis. ñu jëndee ko diw. ñu jëndee ko diw. ak ceeb. ak ceeb. mu jaar ci loxol. ak mu jaar ci loxol. Doudou Ka. mu indi ko. mu indi ko. ma jox ko nit ñi. ma jox ko nit ñi. dafa désolé waat. muy yéen. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo ndeysaan vidéo bi dafa doon vidéo bi nga xam ne nii c'est triste ndax ñenn ci suñu kilifa yi gis nañ ne Sénégal bu nekkee ci ay moment difficulté dinañ génn def seen déclaration waxtaan ak askan bi waxtaan ak homme politique yi pour ñu andiwaat jàmm ci biir Sénégal mais kanta ab guide religieux ab sëriñ ki nga xam ne nii yow comme ni mu ko waxee woon ci début vidéo bi teg nit yi ci yoonu yàlla ci yoonu siraatal mustaqim fàttali leen kan mooy yàlla fàttali leen diggee yi nga xam ne suñu boroom moom la ñu digal tere yi nga xam ne ni moom la ñu tere yow nga wàcc fa loolu lépp ne yow da ngay jàppale ab homme politique ndax lan andil na la ay nag ak xaalis bi nga xamee ne ni def nga ko ci gàmm bi bay dem ba naan na ngeen parrainé kii nga xam ne ni mooy Amadou Ba te bu élection yi jotee ngeen voteel ko ndax jàppale Amadou Ba mooy jàppale président Macky Sall mais est-ce que tey jii nii yow Sénégal gi nga xamee ne nii yow ay nit ñàkk nañ ci seen bakkan plus de 30 personnes ñàkk nañ seen bakkan ci ëmmat yi nga xam ne ni moo jàll ci coow yi nga xamee ne nii jàlloon na ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang bépp coow depuis 2021 ba léegi li fi jaar ñaata nit ñoo fi ñàkk seen bakkan ñaata nit lañ tëj ci prison yi plus de 600 personnes ñu ngi ci prison yi ñu tëj leen ñii ñu yàq seen place ñii ñu yàq fi ngeen doon liggéeyee station Total yeeg feneen ak feneen ay milliards lañ ñàkk jamono jooju noonu lañ gënoon soxla kilifa diine yi ñu génn waxtaan ak askan bi waxtaan ak nguur gi nga xam ne ni moo fi nekk gisuñu leen woon mais tey nag ku niinal seen ceeb rek ngeen mën a wëlbatiku ne da ngeen koy jàppale di dem bay joxe ay conseil seen taalibe yi
ñun ku ñu xam ne ñun président Ousmane Sonko la ñuy topp mais mosoo leen ñu gis ñu taxaw ne kenn voteelal président Ousmane Sonko wala kaay nga ànd ak ñun. dañuy taal suñu caméra di wax nit yi di gis seen bopp ci li ñuy wax ñuy ñëw di seetaan suñuy vidéo di ñu topp ci réseaux sociaux yi. mais nag li mooy Sénégal moom defar ko du yomb mais nag na leen jàpp rek te too bàyyi te coow yi may dégg ni ay coowu parrainage dugg na fii génn na fii ci jeexantalu vidéo bi dinaa leen tegal benn vidéo bi nga xam ne nii président Ousmane Sonko yëkkati woon na ay kàddu di wax ci li jëm ci parrainage ak gis-gisam ak ñenn ci homme politique yi nga xam ne ni président Ousmane Sonko jàppale woon na ko pour mu matal parrainage am loolu dinaa leen ko tegal. di wax nag gis nañ ne juge bi wax na ne président Ousmane Sonko dañ ko war a dugalaat ci liste électorale yi mais ci suuf ñu ngi dégg ñu naan dañoo nar a yëkkati waat procès bi nga xam ne moo jëmoon ci Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko sama gars yi na leen ànd ak dal ak tey ñu xam bu baax a baax fu ñuy teg suñu tànk comme ni ma ko waxee woon sama vidéo démb bi rek bu ñu xalaat ay plan A bu ñu xalaat ay plan B bu ñu nangu ku ñu divertir bu ñu nangu ay diversion bu ñu nangu kenn ki nga xam ne nii mu ñuy jéem a dox ci suñu xel bi wala di ñu jéem a nax ak yooyu noonu di ñu tàndal ay pièges nañu concentré wu bu baax a baax ci projet bi nañu focus 2024 benn kàddu la ñuy déglu benn nit la ñuy topp benn nit la ñuy bàyyi xel benn nit la ñuy xaar mu jox ñu ndigal ñu jëfee li nga xam ne ni moom la ñu digal muy président Ousmane Sonko. bu nee dafay bokk ci élection yi ñu dem mu bokk ci élection yi te incha allah dafay bokk sax ñu voteel ko bu demee nag ba caaf xëm mu ne ñu topp leen diw jàppale leen diw ñu jàppale diw sama gars yi naa leen bàyyi ngeen seetaan vidéo bi di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. am na ñoo xam ne seen problème yëpp mooy parrainage ndax parrainage du métti la. problème bi nga xam ne moo am ci parrainage pour élection présidentielle 2024 bi mooy dafa rafetul ci démocratie yow nga am ndekki am añ am reer la keneen ki war a am xas néew nga jël ko ne ko tuŋaañ parce que iñaane nga ko. démocratie warul doxee noonu. waruñu ko seetaan c'est antidémocratique. Tel qu'il est, le parrainage, c'est pas une mince affaire. Nous le reconnaissons tous. Et je tiens à dire ici que notre position a été toujours contre le parrainage. En 2019, je fais partie des 5 candidats qui avaient obtenu leur parrainage. Mais quand l'opposition s'est réunie, j'ai écrit pour leur dire, je propose que nous, les 4 candidats de l'opposition, nous boycottions l'élection pour nous solidariser avec ceux qui ont été injustement écartés avec un parrainage. Et Macky Sall sera seul à l'élection, il sera obligé de revenir en arrière. Des gens ont sorti ce message du groupe pour le donner à un journaliste du pouvoir qui a dit Sonko a peur d'aller aux élections. war naa la benn lettre ba xam ne démb la ko bind opposition bi ne nañu boycotté élection yi. Ah bon lettre bi lire nga ko nee na que nañu boycotté élection yi nañ ci ànd déggoo ko boycotté ko. Je maintiens que Ousmane Sonko hier mardi 8 janvier 2019 a envoyé un message aux membres du C23 pour préconiser le boycott de la présidentielle et le mêler avec moi. D'accord. Nous n'avons pas de problème de parrainage. Je le dis ici par la grâce de Dieu. Lors des dernières élections, il y a une liste qui avait été rejetée. Il leur manquait 6 000 parrainages. C'est nous qui leur avons donné 6 000 parrains pour qu'ils puissent y aller. C'est nous qui leur avons donné 6 000 parrains. Nous, on n'a pas de problème de parrainage. Mais malgré tout, je suis contre le parrainage. Parce que c'est une méthode injuste pour écarter des candidats. On est 300 et quelques partis politiques. Si on demande 80 000 signatures à chaque parti politique, mais le fichier ne fait pas ça, on ne pourra pas le faire. Oui, il faut trouver des moyens, une méthode pour réguler également, parce qu'on ne peut pas se retrouver avec 300 candidats. Mais pas des méthodes aussi injustes. Mais Macky Sall se dit, dans l'opposition, il y en a qui sont obnubilés par le parrainage. Donc, je vais leur faire miroiter le parrainage. Venez au dialogue, je fais des réaménagements sur le parrainage. C'est son calcul à lui. musuñoo xaar jafe-jafe am ñu poser problème déedéet dañuy wax démb tey doog a egsi firndeel ni liñ doon wax lii la problème yëpp dañ koo anticiper moo tax problème bu am tey ñu ne Sonko waxoon na ko wax jooju fu mu jóge kon musuñoo xaar ba problème am ñuy doog a àddu